asalaamaaleykum mbokki internet du Wassare Célébrité dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lañ jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Wally Ballago Seck encore une fois le chanteur du peuple le choix du peuple ñëpp xamee nañ ko si wàllu social yu muy def chaque fois waaye rawatina période tabaski bi nga xam ne ñoo ngi ñëw bu leen fàttalikoo ins bi nga xam ne moo ngi woon fële sa France doon préparé di Dôme de Paris fexe na ba kii di Pape ñibbisi fii si Dakar pour régler ko maanaam lépp loo xam ne moo jublu si wàllu tabaski bi. maanaam ñi nga xam ne à chaque fois Wally Ballago Seck moo leen jox xar waaye rawatina fu mu toll nii chaque année des centaines de personnes dinañ wéeru si kii di Wally Ballago Seck moo xam xar wala xaalis wala soble ak lu mu munti doon pour Wally Ballago Seck dinañ koy dimbalee. beneen ndimbal mi nga xam ne nii fu mu toll nii mën nañu wax ni Sénégal yu bëri sax boo amee sa 1000 francs wala sa téeméer wala sa 1500 wala 2000 yaa ngi koy jox groupe Walfadjri. groupe Walfadjri boobu léegi fi mu toll nii naan ñu bëri ñu ngi fay dem di joxe bu ñu xoolee kii di Bougane Gueye Dany moom rek joxe na lu tolloog 1 million de francs CFA. am na beneen sëriñ bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad moom tamit joxe na 1 million de francs CFA ñoom Déthié Fall et cetera et cetera. Wally Ballago Seck nag buñ jotee seen information yi nga xam ne lu si mel ni seen news ñoom joxe na ko nee ni Wally Seck joxe na lu tolloog 20 millions de francs CFA ñii ne 2 millions de francs CFA dong la ak lu si mënti doon Wally Ballago Seck dimbali na ñii di waa Walfadjri ak Wally Seck ñëpp xam nañ seen relation parce que yàgg dafa def ay émissions yu mag waaye rawatina kii di Walfadjri ak Thione Ballago Seck di waajur si kii di Wally Ballago Seck dem na sax ba woyal leen woy bu mag boobu nga xam ne ñëpp ko xam ñëpp ko miin en tout cas lii tàmm nañ ko si Wally Ballago Seck encore une fois di ko gërëm di ko sant bu baax a baax comme ni ko gars yi yëpp di waxee. leneen li nga xam ne nii fu mu toll nii tamit Sénégal yëpp ñu ngi koy xaar vendredi incha allah la nar a am muy kii di Viviane Chidid Ndour. Viviane gannaaw bu mu génnee son yi nga xam ne son bu génnee de feu et flamme nekk it démb nag gis nañ kii di Diaw Ketchup gis Pape Cheikh Diallo gis kii di xaytu Ouzin Keita bi waaye ndeysaan Pawlish Mbaye ñu dem kër Viviane di foo di kaf di ree leen lañ fi doon préparé mooy single bi nga xam ne nii kii di Viviane Chidid Ndour war na ko génnee vendredi bi à partir de 15h incha allah rabi. en tout cas maa ngi dégg Pape Cheikh Diallo naan par force est-ce que single bi par force la tudd ou pas en tout cas rendez-vous est donné le vendredi à partir de 15h incha allah sur plateforme yëpp xam ngeen ni Viviane saa yu génnee day neex saa yu génnee da doon it image bu rafet Viviane bu sañse waaye timit Viviane bi gën a dellu xale moom la ñuy gis ci clipam bi yëpp fu mu toll nii nag ñëpp a koy xaar ñëpp a koy wéet gis nañ ni tamit xam ngeen ni kii di Titi temps yëpp moo ngi génnee son bu nga xam ne fu mu toll nii moom moo téye àdduna nii xam nga ni Viviane ko bàyyi noonu du bàyyi ma sedd man damaa naman ñoom ñaar si concurrence Viviane Titi yéen namoo leen nga en tout cas fu mu toll nii man ñoo ngi ciy bëggee bu baax a baax boo ko internet ci Wassare Célébrité li la indi tey seen biir rubrique K sur le plat comme d'habitude K yëpp lay jël defal nañ ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. N'oubliez pas de vous abonner sur Wassare Célébrité. Ciao, merci beaucoup.